jërëjëf mbokki internet yi ñoo ko gisandoo ñoo ko dundandoo bés baa ngi nii tey ñoo ngi fii Guy Mbind di ñaanal jàmbaari lislaam di ñaanal jàmbaari Cheikhul Khadim waaye di ñaanal jàmbaari Serigne Bara Cheikh Sidil Mokhtar moom Cheikh Mouhamadoul Amine Khadim Rasoul tey jii tey la am ñetti fan ci biir suuf gis ngeen tey sikar saa ngi noonu murid yaa ngi noonu taalibe yaa ngi noonu waaye di ko ñaanal yàlla na sëñ Maam Khadim Rasoul di ko ñaanal yàlla na sëñ Baye ba Cheikh Mouhamadoul Amine di ko ñaanal li mu liggéeyal Cheikhul Khadim wallahi alazim yàlla na daje ak moom jërëjëf Cheikh Mouhamadoul Mokhtar jërëjëf Cheikh Sidil Mokhtar jaraw làkk Cheikh Sidil Mokhtar jëfal nga Serigne Touba jëfal nga rasulillahi jëfal nga l'islam jëfal nga sa maam ji Cheikhul Khadim tey bis baa ngi nii mbokk taalibe yaa ngi nii murid ñoo ngi lay ziar ñoo ngi leen di ziar waaw gis ngeen tey xol yi ba fees mu ngi noonu sikar saa ngi noonu Sam Fall Baye Fall yi nag ñu lañ yàgg taxaw Ibrahim ñoo ngi lay ziar bu baax a waxat ñoo ngi leen ziar waaw ku baax ñoo ngi doon ziar tey gis nañu tey góor yàlla yëpp tey di yëkkati turu yàlla wi tey bu fas yéene koo def adhéré Cheikh Sidil Mokhtar waaw loolu mënut a ñàkk ndax dañoo ñàkk koo xam ni sa borom dafa dogal ni maanaam mboolem lislaam ñëpp ko xam muy Cheikh Sidil Mokhtar gisee ci Xaadimu Rasuul du doom ci Serigne Bara Mbacké rek yi mu doon jëmm joo xamante bi nii dafa ñëw fekk fii li fi ay baayam bàyyi woon ngeen koo dëggal muy yoonu lislaam ñu ñaan nag ci kàttanu sa borom yàlla ñoo yàlla tas ci barkeem doole maam Cheikh Ibrahima Fall ñun Baye Fall li rek moo ñu war. dafa mel ni murid tey wéet nañu wéetaay xol boo xam ne mënuñu ko natt. waaw wéet nañu lool tey boo xoolee ba ci biir daanaka maanaam ki nga xam ne dafa nekk ci biir paxam sax tooyoor ak ruu am na naqar ndax Cheikh Sidil Mokhtar dafay nekkaloon islam yëpp bàyyiwul kenn dafay nekkaloon ñëpp nekkaloon na ba nekkal fi ñi nga xamante ne bii sax bokkul ak ñoom diine ndax yërmandem du bari dañu ñaan nag sa borom yàlla ko sa borom yokk ay leer doole maam Cheikh Ibrahima Fall. yaram ñu waa bëgg Cheikh Ibrahima rek tey ñu gis tey Baye Fall tey ni ñu takkoo jaar ca tànki mag ñi maam Cheikh Ibrahima Fall moo ne woon Serigne Touba li mu rëy rëy benn taalibe la muy man Cheikh Ibrahima Fall képp ku sukk jébbalu man Cheikh Ibrahima Fall maay sab Serigne kon lii tey wane na ko ñëpp ay Baye Fall lan suñu Cheikh Matala yi ñoo ngi koy ñaanal suñu borom yokkul leeram barke Cheikh Ibrahima Fall te loolu day am kon waaw ñoo ngi sant wi di leen gërëm bu baax a baax a baax waaw ñoo leen di sant bu baax a baax a baax seen taxawaay rafet na trop waaw seen taxawaay rafet na trop yal na leen suñu borom yokk Cheikh Ibrahima yokk leen barke maam Cheikh Ibrahima Fall. amiin gis ngeen moo ngi noonu dañu ànd ak yéen dara du leen ci ëpp dañu ànd ak yéen dugg bi ci biir barab bi xool naka la gën a ñëwee tey indi seen njaal di ko indi tey ki nga xam ne mooy temps bu baax bi fi nekk di sëñ Moustapha jox ko seenu njaal moom itamit di ko ñaanal yàlla ci barke Serigne Bara yéen bi yàlla woyof bu ñu fi jugee ànd ak yéen dem fa nga xam ne mooy Daaru Minam fekk fa nag Cheikh Mouhamadoul Mountakha ndax tey nag dafa la dalal ay bokki boppam kon ñu ànd ak yéen ci senego.com yaaram ñoo ngi lay nuyu jërëjëf tey ngeen ñëw tey dégg ngeen tey turu yàlla wi ñu di ko sikar tey fu ne fas yéene ko def adhéré Cheikh Sidil Mokhtar waaw xanaa di sant yàlla bu baax rek julli kenn sallallahu alayhi wa sallam sant maam Cheikh Ibrahima Fall bu baax tey nangu dogal bi nga xam moom la sëñ Touba dogal moom la yàlla dogal yan fi dogal jaar fii sëñ Touba jaar fi kon nii rek la mën a demee ñoo ngi sant bu baax a baax di boole sant yàlla bu baax a baax jërë ngeen jëf